Sri Mustafa si yay sunumbeur tay ma bak waaji ñu doy way sumbeur bu de taxaray tay ma ray ba fekki ko alim yaangi ñeppal jiin ndandi diine Senegal ay Genda sul kunair kenan, yai muruk tiwa wono, yai lebur bi akun dogolam, lumuneno dune kud bafau, lumunewi muwei abadan, nenawei si Mustafa. Mam soufi dem lamuji journa mbax tay ñepp ko gis jarama cheikh sayyid mustafa si li non ñe bëggoon dalula Yalla yalla